dal leen ak jàmm mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi leen di jaajëfal ci wéy bi ngeen di wéy di ko ànd ak ñun. ñoo ngi lay fàttali yow mi door a jot ci vidéo yi te abonné go bul fàtte nga abonné te activer cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo buy jaar fii nga mën di ko jot ci sensé mu mel ni kii di président Ousmane Sonko ñëw na ci li nga xamante ni mooy di arrestation de Pape Alé Niang waaye joxoñ tuuma li nga xamante ni mooy juge bi nga xamante ni mooy Ron Mbiram ni kii di président Macky Sall kat juge boo xam képp koo xamante ni daf laa bëgg a yóbbu mandat dépôt rek juge boobu mu ñoom la ñuy jox sa dossier ndax kat am na ay juge yu baax yoo xamante ni kat xam nañ seen droit xam seen liggéey xam li jaadu ku leen joxoon dossier bi Pape Alé Niang këram lay fanaani waaye neen daal Macky Sall saa bu amee ñu bëgg a sonal waaye nëbb leen jant bi ay fan si juge boobu la koy jaare ngir mu mën a dem def leen mandat de dépôt ndax ñoo moom ku dem ci moom rek automatiquement àtte bi leen na la mandat de dépôt ndax nee na li nga xamante ni moom la ñuy tuumal kii di Pape Alé Niang di diffusion de fausses nouvelles maanaam joxe ay xibaar yoo xamante ni dafa wérul nee na kat loolu dafa nekk loo xamante ni mandat dépôt direct la moo tax ñu sax def loolu li nga xamante ni mooy si dossier Pape Alé Niang ni moom lañ koy tuumaal lépp ngir bëggoon koo def lii di mandat de dépôt waaye kii di président Ousmane Sonko yemul foofu ndax kat nee na li nga xamante ni mooy xibaar yi nga xamante ni Pape Alé Niang da koo génne ba tax ñu koy topp moom kii di président Ousmane Sonko mooy ki ko njëkk wax léegi lan moo tax moom jël si wuñ ko ba mu ko waxee ci conférence de presse boo xamante ni doon na ko amal waaye kii di Pape Alé Niang wax ko ñu dem génn jàpp ko loolu day wane ni ñoom bëgg jàpp Pape Alé Niang moo leen soxo loon waaye kii di président Ousmane Sonko it ñëw na ci ay leeral wax ni li nga xamante ni moom la wax te Pape Alé Niang waxoon ko loolu mu ngeeg dossier yi wax na lu leer naññ mu ngeeg dossier yi ginnaaw ba mu koy wax na ko ci conférence de presse am ni maa ngi ak dossier yi waaye moom kii di président Ousmane Sonko dem na sax bay wax ni moom pare na pour woote sax ak ñi nga xamante ni ñooy ñi ne ci réew mi di jàppeek tëje woo leen débat ñu waxtaan ci lépp loo xamante ni dafa aju ci loolu la ñu mu nekk débat public muy kàddu yoo xamante ni kii président Ousmane Sonko yëkkati na ko démb bi nga xamante ni ñii di coalition Yewwi Askan Wi wala leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal benn point de presse mu nekkoon démb ci àllarba ji wala démb ci talaata ji dëppoo woon ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre atum 2022 conférence de presse boobee nag bokk na ci di ko waraloon muy li nga xamante ni mooy jamono ji budget bi nga xamante ni député yi ñoo ngi koy wote fële ci Assemblée nationale ak réew mi fi mu toll waaye ñëpp concentré wu ci li nga xamante ni mooy coupe du monde bi nga xamante ni mooy am fële ca Qatar ñoom ñu ñëwoon ci nag ñii di leader Yewwi Askan Wi lal di ni coupe du monde neex na nan supporté gaynde yi ànd ak ñoom waaye kat buñ fàtte li nga xamante ni mooy farata yi réew mi ndax jàpp na ni kii nga xamante ni moo jiite réew mi di président Macky Sall occasion yu mel nii rek ñëpp jublu benn mbir toujours si lay profito ngir def li nga xamante ni mooy ay njuuj njaajam ak it tappale yi nga xamante ni dina ko faral di def mu nekkoon kàddu président Ousmane Sonko ak leader yi nga xamante ni ñoom ñoo seq coalition bi di Yewwi Askan Wi waaye rafetlu nañ fa loolu itam ni nga xamante ni la seen député yi doxale fële ca Assemblée nationale ñu taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko fa ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñooy ministres yi ci wate budget yi lépp loo xamante ni jaarul yoon ñu dal di koy bloqué waaye loo xamante ne gis nañ ne njëriñu askan wi la ñu fexe ba mu bokk ci ñi nga xamante ni day jàll loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la leen andiloon Mawahibou 221